di ak naafila goo xam ne bokk na ci yi ñuy dundale guddi nisfu Shaaban. guddi googu daa rëy lool màgg lool mata dundal lool tolluwaayam moom kiimaan la. al Asfahani indi na ci téereem bi tudd at targhib ne guddi nisfu Shaaban bokk na ci juróomi guddi yi nga xam ne ku ko dundal yàlla warul ko aljanna. naafile gi nag ñëw na ba tey ci téerub Naylul Awtaar Sëriñ Shuaybu ne ku ko def rek yàlla dana ko faral ay bàkkaaram ay ñaawteefam te dana ko barkeelal ak dundam. te leeralal nañ ca ginnaaw nañu sëriñ bi dénk woon digal nu bari lu ñuy tuub ci diiru fukki fan ak juróom yi rawante na kon bun àggee ci guddi gi. ndax guddi gi bari na xadis yoo xam ne day wax ne suñ borom day wàcc ba jege ci asamaani àdduna ne ana kuy jéggaluma jéggal la. ko faral ay ñaawteefam wa buurika lahu fi umri dees na ko barkeelal ak dundam. kon naafile gi war nañ cee farlu bu baax boole ko ci ñi dundale guddi gi.